Bawol Production. 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. waaye nag mbokk yi ci biir 20 ans yooyu Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Aziz Ale Ndiaye bii nag moo war a nekk 3e édition sargal Aziz Ndiaye l'homme d'affaires borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise xale yi nga xam ne ñoo dàkk bëre dàkk mobiliser dàkk ambiance ci lamb ji. déglul ma grand combat bi mbay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor drapeau Ngagne Diop maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2 daanaan bi champion bi moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2 doomu Thiès war a jàkkaarloo ak Sayara. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2 drapeau Naar Ñaan borom Sandaga. yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex moo gën a doy waar ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson original boisson Cobra ETDR établissement Touba Darou Rahman huile Jado Distingo Tibet. mbokk yi rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol production n'est-ce pas du min ngeen Assane Ndiaye kenn du leen wax ndaanaan la. ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. maa ngi lay ziar. noonu Moussa maa ngi lay ziar. waaye yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. ana Moussa. Moussa mi ngi fi. fu mu toll. waaw mais waaj na ba pare de. waaj nañ ba pare incha allah li ñuy xaar rek mooy dimanche jot mu ànd ak ay nawleem dem si làmb ja ñaan yàlla suñu borom bi may ndam mu may ko ndam. dimanche de soreetul mais adversaire bi mu am dafa nekk ci dynamique gëj na daanu mbër la saf na làmb mbay guy gi. waaw ñun moom amuñu lu ñuy wax ci mbay guy gi vraiment parce que duñ ko teg Moussa ay chargé naan ko mbay guy gi lii non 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 moom mbay guy gi ay mbokkam ak ñu koy indi ñoom ñooy wax ci moom ñun ci Moussa Ndoye la ñuy wax parce que bëgguñu tamit di wax ci mbëru jàmbur yoo xamante ni roog tooñ daal ñun Moussa Ndoye lañu préparé moom la ñu xam fi mu nekk moom la ñu xam état bi kanda mbay guy gi moom ay mbokkam ak ñu koy àndal ñoom ñoo am droit. nee na ay mbokkam lu ci ëpp ñu ngi fii yaraax. ñoom. nee na ay mbokkam lu ci ëpp ñu ngi fii yaraax. non loolu amu ci solo la preuve mooy Bawol gi muy wax man fa laa juddoo. te maa ko Bawol nga. man fi ma dëkk mooy Bawol. foo dëkk ci Bawol. maa ngi dëkk bu ñuy wax Guyaar Sarr diggante Kër Ndiaga Sarr ak Thiarène ak Toubatoul ñoo bokk commencé te maa ko jëkk a judd donc moo tax man bëgguma ko wax ay affaire Bawol ak ay affaire nangam ñun ñoo ko fépp ay mbokk. mais Moussa ci ban état la nekk. non état bu baax macha allah état bi mu nekk ñun mësuñu ko xam ci moom. warul daanu de. non loolu mbiru yàlla la ñun dañuy ñaan yàlla suñ borom bi suturaal ko may ko napp
défaite interdit ci moom ndax dafa gëj am victoire gëj na bëre gëj na am victoire. ñun ay défaite ak yooyu xalaatuñ ko li ñuy xalaat mooy heure bu Moussa di dem même combat yi mu daanu xalaatuñ woon day daanu toujours dañuy dem ne dañuy jëli victoire ñëw mais yàlla mooy joxe en tout cas def na lu ko may ndam yàlla moo yor ndam yàlla ko yàlla may ndam. mën naa am xeex. mën naa am xeex bëre dóor la lépp mën na si am bëre dóor la de ñun xamuñ sax Moussa actuellement lan lay bëri parce que li ñuy wax ni ça n'a rien à voir ak li ñu koy coacher jour bi mu war a bëri entraîneur am mooy yor affaire combat mooy toog ba jour si ni ko lii ngay bëri combat bi mais Moussa xamagul sax lu mu war a bëri moom. kon ba dimanche incha allah. waaw incha allah yàlla may fekk kan. amiin incha allah. Wës Jàmbaar Boy Nar Fall xaaral ma ñëw. daa bàyyi bëre bàyyi na bëre. waaw nuyu ma pare maa lay nuyu ma. nuyu ma. gën a la gis taxawal. xaaral ma ko xaaral ma waaw wax la coach waaw. waaw. coach ma ñëw nii coach kaay coach da ngay ñaan fee ma ñaan fii ma nit maa lay bëggee. delloo bëggee. lépp jàmm. sant alhamdulilah. mais temps yii da nga leer nii. moo yegg da nga am xaalis. da nga leer da nga am xaalis. ku am doole da ngay leer. non boo amee doole da ngay ñuul. doole da ngay leer. non boo amee doole da ngay ñuul. non da ngay leer. mais ci loo nekk. sant yàlla bu baax. le 10. ndam rek moom la ñuy dagaan suñu borom. combat bi dafa mel ni yow yaa koy bëre. waaw noonu la c'est normal. kuy bëre rek mbaru Yaraax yëpp day mel ni yow yaay bëre quoi. mais Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouy Gui dara. ci dynamique la nekk. mais dara gis nañ fi lu ne. dafa saf mbër de. gis nañ fi lu ne. su dongalee Moussa Ndoye dongalee dinañ xam kan mooy mbër mi. waaw. Soma jaye mbisi dahi lay gel wole mo sai sai wa wa la maye yara siti dekla belondo belogin foma woma wala soma jaye mbisi dalai ge mohe masasa sai wawa abu besar
oto bi en tout cas fii bëri na embouteillage trop mi ngi noonu ñu ngi pousse tey open press Moussa ngi noonu ñëwal Moussa Ndoye ngay ñëw ñu ngay xalal ndànk rek am ndànk rek ndànk rek a yaraax ama ndànk méttiwul mi ngi noonu attention ndànk waaw defal ndànk xorom sa ñu ngay sànni cey lamb xorom si bëri na Loso mi ngi noonu Moussa Ndoye nee ngeen puus Moussa Ndoye nee na puus leen nee ngeen puus Moussa Ndoye ngi noonu di daw di ñëw nee ngeen xool di daw rek di ñëw Moussa Ndoye ngi noonu kanam ko firi Moussa ambiance ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal